mané rét ni ñent def dalu len sen regard fi mu nekkoon moko ma roko man nga dama bëgg limay wax yeen bu ngeen demee bay def seen yi ngeen di def ngeen di wax ay robo na nga ma ci lang man samay mbir la indi ko di leen ko wax pour di ngeen maîtriser ko xolaat leen ma dama ñëpp xolaat su ma nee ret di ngeen naan delloo leen seen regard ret nii laa wax xol leen nii laa wax nii dama ñëpp xool su ma nee ret nii ngeen di def waxuma def dafa rek ñi nii mbaa ni nii déedéet nii laa wax da ngeen ni mel na ko yore ay el ret déedéet nii laa wax ret waaw xam naa li ngeen jigee moo tax seen loxo du mën a kii waaw waaye li ngeen déedéet li ngeen kii baax na dellu si dellu si leen léegi xam nga kon mënu leen a am nii ndax li ngeen jege ngeen def ko nii kon ret dafa war a am ret ret dafa war a am ret dégagement bi dafa des dégagement bi ci boppam moo des dafa toog ngir war a dégage ret dégagement boobu moo baax mu des beneen nii mooy ret su ma nee nàng nii ngeen di def xol leen ma su ma nee nàng ngeen di ci kaw nàng ret nàng ret nàng Thank you.